salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax dellu si waat ak yéen seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ci ñi bëgg a xam seen étoile ak seen sarax ak seen tabian te heure bi étoile bi di taxaw mu mel ni kon gisoon nañ Gora Sow ak Youssoufa Sané xam naa ñu ngi ci doon dellu si waat ñoom kon ñu jël ñaari tur yooyu tey incha allah ñeneen ñeet xaar ba beneen yoon rek dem soob na yàlla bu ñu jëlee ku mel ni Youssoufa Sané Youssoufa moom tabian bi mu amee safara la étoile bi nag nekk Mariix maam étoile bi dafa bokk ci étoile yi nga xam ne dañoo lëndëm moom nag étoile bi mu bokk ku ci bokk sa dund gi du ñàkk dafay bëri xat-xat dafay bëri ay jafe-jafe moom Youssoufa étoile bi mu bokk ndax étoile bi dafa lëndëm étoile bi nag moom mooy Mariix comme ni ma ko waxee tabian bi moom mooy naari yu maanaam tabian bi safara la mu bàyyi ko xel moom nag li mu war di saraxe su ko mënee weeboo mu jënd ab gàtt daal di koy togg ceeb moo xam ab bëy la moo xam xar la mu daal di koy togg juróom-ñaari ndab fexe ba yàpp yu gën a bëri mu daal di koy saraxe loolu dina wàññi ay tolofam yu bari mu bàyyi ko xel ba tey it su defaree laax juróom-ñaari ndab wala ñetti ndab wala fukki ndab ak juróom-ñaar ci laax mu saraxe kay dina ko dimbali ci tolof yu baree bari yi mu nekke ba tey su saraxee mburu it dina ko dimbali ci tolof yu bari yi mu nekke kon tabian baa ngi noonu étoile baa ngi noonu sarax yaa ngi noonu léegi nag étoile bi ñu wax heure yi muy taxaw moo nekk ni may bëgg a wax nga daal di koy bàyyi xel incha allah bu soobee yàlla bu nekkee étoile bu heure yi muy taxaw bu ñu jëlee lu mel ni altine ñu jël bëccëg gi dañuy wax ne altine ci bëccëg étoile bi dafay taxaw 10 heures bu demee dafay dellu si waat 5 heures mu bàyyi ko xel incha allah bu dee mardi mooy talaata étoile am 7 heures lay daal di ñëw taxaw ci suba si bu jant bi di fenk bu demee dafay dellu si waat incha allah ba ànd ak dogal yàlla 14 heures mooy 2 heures bu dee mardi bu dee mercredi laa bëgg a wax étoile am dafay daal di ñëw taxaw 11 heures bu demee dafay dellu si waat 6 heures ci ngoon bu dee jeudi étoile am dafay ñëw taxaw 8 heures bu demee dafay dellu si 3 heures mooy 15 heures bu dee samedi ci bëccëg gi ba tey étoile am dafay daal di ñëw taxaw moom Youssoufa étoile am dafay daal di ñëw taxaw midi kon vendredi moom benn yoon boobu lay génn ni ko kon suba incha allah bu soobee yàlla midi benn yoon boobu lay génn bu dee samedi 9 heures lay génn bu demee dina dellu si waat 4 heures mooy 16 heures ñu teg ci ñaari fan rek ci guddi gi ngir ñu gagné tuuti temps boo jëlee dimanche ci guddi ba seddi altine da ngay wax ne kon étoile am dafay taxaw 20 heures bu demee dafay dellu si 3 heures du matin boo jëlee lu mel ni lundi te mooy altine ci guddi gi ba seddi mardi étoile am moom dafay daal di ñëw rek taxaw ba ànd ak dogal yàlla minuit nga xam ne benn yoon boobu lay taxaw kon moom mu ngi noonu étoile am moom Youssoufa mu bàyyi ko xel bu baax ki ci topp mooy kon Gora Sow Gora moom moo ci topp comme ni ñu ko waxee kon ñu ne Gora nag moom étoile bi mu amee mustari la étoile bi mu amee mustari la tabian bi di ndox moom Gora tabian bi mu amee ndox la mu bàyyi ko xel incha allah moom Gora nag ay saraxam li ci gën mën nay wut ñam bi di ko saraxe mën nay wut tamit banaana di ko saraxe mën nay wut tamit pom di ko saraxe mën nay wut tamit soow di ko saraxe incha allah ba ànd ak dogal yàlla mën nay wut tamit tàndarma di ko saraxe loolu yëpp bu ko dee saraxe baax na mu bàyyi ko xel bu dee étoile bu heure yi muy taxaw ñu njëkk a jël guddi gi jël ci ñaari fan rek moom tamit ci guddi gi ñu jël lu mel ni mardi ci guddi ba seddi mercredi da ngay wax ne kon étoile bi dafay taxaw 8 heures mooy 20 heures ci guddi bu defee rek dellu si waat 3 heures du matin bu dee nag mercredi ci guddi ba seddi jeudi nga ne étoile bi dafay taxaw minuit kon benn yoon boobu lay taxaw mercredi ci guddi
boo jëlee lu mel ne samedi ba seddi dimanche nga ne étoile bi kon dafay taxaw 22h bu demee dafay dellu si waat 5h du matin kon ñetti fan a ngi noonu ci guddi gi. boo ñëwee ci bëccëg gi nga jël ci lu mel ni ñetti fan ba tey nga wax ne dimanche ci bëccëg étoile am dafay taxaw midi benn yoon boobu lay génn. bu dee altine ci bëccëg bi étoile bi dafay taxaw 10h bu demee dafay dellu si waat bu àndee ak dogalu yàlla dafay dellu si waat 4h maanaam 16h bu dee mardi étoile bi dafay daal di taxaw 1h nga mu daal di koy bàyyi xel benn yoon boobu lay génn. bu dee mercredi nag étoile bi dafay daal di taxaw 10h ci bëccëg bu demee dellu si waat 5h kon mu jël lool jàpp ci yàlla def jàmm def salaam ci barke alxuraanul karim yeneen yi dinañ ci dellu si ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañuy laaj yenn ñi nga xam ne daneen yitteel ñoom ci wàllu kaaraange wala bayre gis naa kuy wax ci benn application moom dafa soxla bayre place loolu dinañ ci ñëw incha allah xëy na sax yaakaar naa am na yu ci amoon waaye dinañ ci dellu si xataa ba ci vidéo apprendre à lire le Coran it bàyyi wuñ ko xëy na am na ci ñenn ñoo xam ne doon nañ jot vidéo yi individuellement waaye nag lu ci jot gi may rek dinañ ci def yitte daal incha allah ngir ngeen mën cee jariñu yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan karim